إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. la nga ciy déggee mooy bu nawet bi ñëwee boo demee wala bu nawet bi jublu si fa nga war a bay da nga koy ruuj balaa yàlla jee taw lépp lu fa nekk ci ñax ci gajj da nga ko dindi di préparé te it tool dañ koy tànn boo demee ci àll ba da nga fekk place yoo xam ne kenn du fa bay parce que baaxul kon li ma bëgg a wax foofu mooy kon soxna dañ koy tànn comme ni ngay tànnee tool bu yàlla ji tawee doo dem ci toolab jàmbur di fa ji saw jiw kon waroo dem ci soxna si jàmbur parce que li nga yore jiwu la da ngay ji te dafa war a sax kon doo ko ji ci toolab jàmbur mais da koy ji ci sa tool parce que yàlla nee na seen soxna yi ñoo nekk seen tool yi waaye it boo jiyee ba pare avant muy sax te sax bi mooy bu dee ci ndaw si mooy doom ji juddu diggante fi nga ko jiyee ak fi muy saxee tool bi dañ koy toppatoo danañ ko bay lépp lu fay ñax muy yàq dañ koy dindi kon ndaw si bu ëmbee dañ koy toppatoo ndax da nga fay ji ba noppiti li nga ji saxagut donc war nga toppatoo tool bi boo jiyee ba mu pare ba mu sax da ngay bay naka noonu doom ji bu juddoo mooy sax na kon xale bi dañ koy yar du judd rek bàyyi mais xale bi dañ koy yar tool bi boo ko toppatooxee ba mu baax ba ñor da ngay récolter mooy li nga amee ci tool bi kon doom ji boo ko yaree ba mu màgg baax da ngay récolter soit nga récolter fii wala nga récolter fële boo récolter wul fii doom ji jëriñut la fii bu ëllëg yàlla moom daan la fay parce que moo la ko dénkoon ne la defal nii def nga ko ba pare moom dana fay bu doom ji baaxee nag teral la fii ci àddina kon loolu bénéfice la bu tàmbali moo tax gis nga yàlla ni muy waxee nisaaukum xarsun lakum ñetti baat yooyu noonu waaw te boo ko toppee mu gën a yaatu loolu waaw a innakum la ta'tuuna rijaala yàlla ne shahwatan ngir bànneex yéen ñi jàng français mooy complément circonstanciel de but bi loolu la min dooni nisaa yi bàyyi fi jigéen ñi di def ak góor ñi balwante antum yéen qawmun aw nit ngeen tajhaloona ñoo xam ne da ngeen réer parce que lii ku jëfandikoo xel du ko def du yëfu nit du yëfu nit te yàlla fii daf leen qualifié ne yéen da ngeen a réer ci beneen aaya mu ne da ngeen a ëppal da ngeen di yàq ci beneen aaya mu ne ay agresseur nga aaduuna musrifuuna tajhaluuna ci même xissa bi li ñu dégg ci aaya bi yàlla dafay leeral nit yonente yàlla luut lañ nekkoon te loolu li muy wane mooy xel mu wàcc jikko ju wàcc mu mel ne dafa am décadence mentale et morale jikko yi wàcc na xel yi wàcc nañu danañ dégg ci aaya bi xaraam na homosexualité te it lu bon a bon la waaw bi Lóot waxee loolu lan la aw nitam tontu yàlla ne famaa kaana nekkut jawaaba qawmihi di tontul aw nitam ila an qaalu lu dul dañoo wax ne axrijoo génnee leen aala lootin ñoñ Lóot min qaryatikum ci seen dëkk bi waaw nañ leen génne leen Lóot génne leen waa këram ci dëkk bi
ñu wax lu tax inna dafa bokk ci masalikul illa waaw lu bari la mais inna ci la bokk maanaam lan moo waral génnee gi mu dëkk ci dëkk bi nekk fekk njabootam ñu toog ba mu yàgg ñu ne dañ koy génne dëkk bi pourquoi lii ñëw ci kanam moo ñuy leeralal loolu ñu ne innahum naka ñoom mooy Luut ak waa këram unaasun aw nit lañu yatataxaruuna yoo xam ne dañuy setlu dañuy laap-laaplu wala boog dañuy jéem a silwiise ñu ne ñoom daal du ñu ànd ak góor loolu mooy raison bi tax ñu ne kon dañ leen di génne dëkk bi te loolu du taqrir maanaam du ne ñoom dañoo gëm ne ñoom dañoo set waa dëkk bi wax jii ñu wax ne innahum unaasun yatataxaruna nekkul na loolu lañ gëm mais sabotage la ah ñoom de nee nañ dañoo civilisé ñoom de dinañ duñ def nangam innahum unaasun yatataxarun waaw moo tax du taqrir nekkul ne dañoo gëm loolu mais dañ leen di saboté yàlla ne fa anjaynaahu ñu musal ko moom Luut wa ahluhu ak ñoñam waaw benn soxnaam ba ak ñaari doomam yu jigéen waaye ilam raatuhu ndare soxnaam sax amoon na beneen soxna ñaari soxna la yoroon kenn ki amoon na ñaari doom yu jigéen màggal ma nag yor doon doom moom Luut waaw benn soxna bi nga xam ne dafa àndoon ak Luut moom musal nañ ko ñaari doom yu jigéen ya musal nañ leen mais beneen soxna bu mag ba te màggat la woon kooku gëmuloon Luut kooku mu cut mooy illam raatahu ba mu des soxnaam sax ci beneen aay foofu la leerale ne xajus la moom aywa xadar naa nattale nañ ko wala dogal nañ ko minal xaabirina mu bokk ci woy des ca mbugal ma ba mbugal ma ñëwee soxna suusa moom dafa bokk ca ñett des ca mbugal ma xese bi jàll na fi ay yoon jàll na ci genre expliqué na loolu wa am tar naa ñu taw alayhim ci seen kaw mataran ab taw waaw fasa a bon na matarul munsarina maanaam tawab ñañuy waar te taw ba lan la mooy xeer yàlla dafa ëlbati suuf sa la fare woon suuf far kaw la fare ko far suuf mu ëlbati ko taw ci seen kaw ay xeer waxoon naa ne benn tekkiin noonu lañ ko waxee am na ñu ne déedéet ña nekkoon ci dëkk ba ñooñu dañoo ëlbati suuf sa ci seen kaw mais ñam fekkoon ñu génne dëkk ba ñooñu lañ taw xeer ci seen kaw kon ñaari version la li ñu déggee ci aay mooy tooñkat yi su fekkee dañoo feebul ba mënuñoo indi ay lay yu saxal la ñuy wax dañuy jëfandikoo doole mooy li arab yi di wax ne isalam yumkinul iqna falja ilal quwwa su fekkee nit ki mënoo koo convaincre mu ne da ngay jëfandikoo doole kon ñoom lay yi leen Luut indil mënuñ koo dindi te mënuñoo indi lay yu dëgër lañ nekk kon lan moo fi sës jëfandikoo doole rek nañ ko jaay doole danañ déggee ci aaya bi ne nit bu fekkee dafa takkoo benn mbir mu ñaaw bu ci yàggee lool dafay dem a dem ba mu yàgg dootul nekk sax lu ñaaw ci moom dafay mujj banaliser ko mu oyof ci moom mu jàpp ne du dara aywa danañ déggee ci aaya bi yàlla toujours dafay musal ay nitam bu demee bay xalaat ay noonam waaw ci naay nag gannaaw boo xam ne aw nitam def nañ taxawaay bañ war a taxaw qul waxal yow yonent bi ne alhamdu cant lillaahi ñeel na yàlla aywa wa salaamun jàmm ala ibadihi yàlla nekk ci ay jaamam allasina jaam ñi nga xam ne istafa tànn na leen te mooy ay yonentam sant ñeel na yàlla waxal loolu ñaanalal jaamam yu baax yi nga xam ne daf leen tànn te mooy yonent yi ñaanal leen jàmm allahu man ndax yàlla xayrun moo gën
ci ki koy jaamu amma yushrikuuna wala boog ñoom ya ñuy bokkaale ñoo gën ci ña leen di jaamu maanaam yàlla xam na ñu koy jaamu bokkaalekat yi ñoom it xam nañ ñeneen ñu ñuy jaamu waaw man ndax yàlla moo gën ci ki koy jaamu wala boog bokkaalekat yi ñoo gën maanaam ña leen di ña ñuy jaamu ñoo gën ci ña ñuy jaamu ñoo gën ci ñi leen di jaamu maanaam li mu bëgg a wax mooy kiy jaamu yàlla ak kay jaamu bokkaalekat bi kën moo gën situation loolu la bëgg a wax kenn ku nekk sa waay war naa am lu mu la defal waaw léegi nag yàlla li muy defal ña koy jaamu ak ñay bokkaale ña ñuy jaamu lañ leen defal lan moo ci gën loolu may wax ji gis ngeen foofu allahu day laajte ndax yàlla mos naa fi wax ne noddukat yi allahu akbar la waaw alif boobu kenn du ko xëcc waaw yëpp expliqué naa ko fi allahu akbar abi kenn du ko xëcc allahu la dafay nekk phrase affirmative mais soo ne allahu dafay nekk phrase interrogative kon yow da nga ne est-ce que yàlla ku mag la loolu nga wax waxoon naa fii ne akbaru kenn du wax akbar baa bi kenn du ko xëcc soo ko xëccee li muy tekki mooy yàlla ay ndënd la ndënd yooyu ñuy tëgg loolu lay tekki akbar mooy jamoo kibar akbaru superlatif la bokkuñ dara akbaru ak akbar bokkuñu ci langue arab moo tax dañ ko war a xool bu baax a baax a baax a baax a baax waaw parce que yow yaa ngi ni yaa ngi jàpp ne da ngay noddu ndeke li ngay wax weddi la waaye kon gis ngeen fii allahu gis nga ko ndax yàlla saa ko xaccee rek làcce la nekkatul affirmatif soo ne allahu mooy affirmatif waaye kon kenn du wax allahu am man ndax ki nga xam ne xalaqa dafa sàkk asamawaati asamaan yi wal arda ak suuf yi wa anzala mu wàccee lakum ñeela mina samaay ci kaw maa an ndox fa ambat naa ñu saxal bihi ci ndox mi ci sababu ndox mi xadaiqa ay tool saata bëx jëtin yay borom ak taar te maa kaana nekkut lakum ñeeleen an tumbitoo ngeen saxal sajaraha garabam te mun leen ko aywa a ilaahun ma ndax dafa am benn yàlla maxallaahi boo ànd ak yàlla buy def lii ndax am na jeneen yàlla yoo xam ne comme yàlla mii def lii moom it loolu lay def bal bàyyi loolu amut hum ñoom qawmun aw nit lañ ñoo xam ne yaadiluuna dañuy gam-gam la yàlla ak leneen lu dul yàlla dañuy tollale yàlla ak leneen lu dul yàlla ci aaya bi xam ne li ñu tuddee iltifaat mooy ci waxin nga doon waxee ak benn tamiir walla benn pronom dem ba mu yàgg nga bàyyi boobu jël beneen te fekk nekkul ne wax jaa laaj loola tournure bi laajut loolu la ñu tuddee iltifaat yàlla def ne man xalaqa samaawaati wal arda wa anzala lakum mina samaa'i troisième personne du singulier mu jógee ca direct ne fa ambatna mu def ko première personne du pluriel waaw façon waxin boobu au lieu mu ne fa ambata bihi hadaiqa saata bahjatin mu ne fa ambatna mu delloo si ko ci moom te pourtant moom moo bind asamaan moo wàccee ndox mi mu ne ñu saxal waxul mu saxal waaw loolu la ñu tuddee iltifat am man wala koo xam ne jaxala def na al arda suuf si xaraaran muy aji sax suuf nekkul di yëngu ba mënuñ cee dëkk suuf dafa stable waaw wa jaxala mu def xilaalaha ci biir suuf si anxaaran ay dex waaw comme dex yi ni ñu bëree ci suuf si aywa wa jaxala mu def laxaa ñeexal suuf si rawaasiya ay montagne yëdu way dëgër te montagne yooyu moo tax suuf am équilibre antami de bikkum moo tax suuf du jaayu montagne loolu lay jëriñ
wa jaxala mu def baynal bahrayni ci diggante ñaari géej ñi xaajisan baras waaw loolu jàng nañ ko ci suratul furqaan waaw marajal bahrayni haza asbun furatun wa haza mil'un ujaajun wa jaxala baynahuma barsaqan wa hijran mahjura taxawoon nañ ci keroog ñaari géej yoo xam ne dañoo dend bii xam xorom lool sa xat bii neex lool te ñaari géej yooyu bi dañuy jaxasoo bi def xorom mënut a fexe ba soppi bële bi nga xam ne dafa neex mënul fexe ba soppi bële yàlla ne dama def benn barrage ci seen diggante bi képp aaya ba def na wa hijran mahjuran barrage boobu nag doo ko gis waaw boo demee ci borom adwaul bayaan moom bi mu joxe exemple sax nag Sénégal la joxe exemple waaw mooy Mouhamad Sinqiti mooy fii dexu Sénégal bi dajee ak océan Atlantique bi fële ci Saint-Louis moom foofu la joxe exemple mu ne dem naa fa ñaari yoon moom bindkat bi sangu naa fa mais fi nga xam ne fi la ñaari ndox yi dajee mu ne àgguma fa mais xam na ku ma nettali te ki ma nettalil si xaat la mooy kilifa la goo xam ne gu ma doyloo ay waxam la ne moom dem na ba àgg fa moom Sénégal la joxe exemple muy benn tafsir am na waaw waaw moom joxe na fii ci Sénégal diggante ci côté Saint-Louis. dans la mer de. ah d'accord moom foofu la joxe xam nga man mosuma dem côté yooyu mais comme damay lire ci téere bi benn tafsir la ku ñu tuddee adwaul bayan fi idahil quran bil quran ku ñu tuddee Mouhamad Sinqiti moo ko bind moom ci Sinqiti yu Mauritanie yi la bokk mais Arabie Saoudite la nekkoon waaw gaa ñu ne ko yàlla may xam-xam waaw ku dem bay tafsir al quran waxuma comme ni may def man tafsiruma expliqué naa ko fa tàyyi man damay traduire bokkul ak tafsir kii moo tafsir moo tax man ci kii lay dépendre maanaam wala boobu moom laa tiim loolu di wax naa ko ba tàyyi kii laa tiim waaye li may wax lépp nekkul fii bii dama ko tiim nii rek. maanaam ki bind téere bi. waaw moom mooy tafsir. kooku moo tafsir mais man damay traduire dama koy jëlee ci langue arab jox leen ko ci langue olof ba noppi nag def sama commentaire waaw bu fekkoon na damay jël baat bi tekki xat ko ci arab loolu ñu tuddee tafsir loolu kii moo ko def moom dafay jël ay dafay jël vocabulaire mu nekk mu tekki ko ne la lii la baat bi di tekki moo doog a dugg na ci commentaire gis nga ko le commentaire nag lii lañ wax kon yàlla ne dafa def ñaari géej yi dafa def ci seen diggante benn baras waaw benn baras a ilahun ndax dafa am benn yàlla maxallaahi bu ànd ak yàlla gis ngeen ñaari xam nga yëpp dama naan yàlla mais bokkuñ de ilah ak allah a ilahun maxallah ñaari bokkuñ de képp ku ñuy jaamu yàlla nga doo yàlla ilah nga yàlla nag allah nag kenn du ko doon parce que damay faral di wax ne mooy nom propre yàlla ilaa moom mooy képp ku ñuy jaamu yàlla nga doo yàlla ilaa nga allah nag mooy turu yàlla bi moo tax a ilahun mahalla ndax dafa am kenn ku ñuy jaamu ku ànd ak yàlla mii di def lii wala amut bal bàyyi loolu ak sarum li ëpp ci ñoom la ya'lamuuna yàlla ne li ëpp ci ñoom xamuñu am man ndax koo xam ne yu ji bu day huyu al mudu tarra aji loru isaa daahu bu ko wooxee wa yakshifu mu teggi as suu'a ak lor wa yaj'alukum mu def leen xulafa al ardi ngeen di way wuutu ci suuf si a ilahun ndax dafa am benn yàlla maxallaa bu ànd ak yàlla xalilan aji néew la maa lool tadakkaruuna lu ngeen di waaru yéen yàlla na yéen néew lu ngeen di waaru aywa inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa
ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.